leen di nuyu yeen ñi nga xamanteni ñeen jakarlo ak ñun di ñu sétane ci li nga xamanteni mom moy sen télé boy Dakar TV jakarlo ak émission bu mag bi nga xamanteni mom lañ leen fassiyene defal di del tew nak ki nga xamanteni mom mo ci nek di waxtaan ak yeen ñen di ko xol ci li nga xamanteni mom moy information bi mu leen di wax ngeen koy dégg koku moy cheikh waye nak ma ci and ak ki nga xamanteni moy ki ñaawul torop ce ci man rek te duma rek koku moy kan koku moy boy ja salam alaykum Boya. Boya. Yang ci sen télé. Ah sen télé. Sen télé waaw deug deug. Ayo tamit télé. Ni ngi émission. Ma ngi ziar di nuyu wa Afrique yépp, di nuyu wa monde entier, di ziar di nuyu wa dëkk bi, ñëpp di leen bal ak di leen bal ak. Dewind leen. Muy lan? Jigéen ñi. Jigéen ñi ci ma xalé jigéen. Waaw. Ñom mu jikko wër koor. Day normal suñu waxe wéru koor lañ dugg rek suba la wala ginnaw suba la rek dañ koy normal deugantaa yéré yu bon yépp ay tibé lu lepp ñu jël ko denc mais légui waaw wéru koor day yaq saw bu ñew gaay solo ay baax ci wéru koor bi ah ma gis ni ko xam dama gis ñu sol baax avec cette delis baax hein du yott wéru koor dañ koy normal rafetal ko nit day am sutura boy jan nak na la xamal ben affaire jot nga ko xol de oui mais avant yu dugg ci wéru koor la bu ñew wéru koor gaay fan mo def la gis gis nga ma wax la ben affaire gis nga lolu baxul parce que ndeng nga ma wéru koor bu joté xalé ñom seen jëm bop dañu wara sol meulfa xam nga meulfa moy nar yi comme yoy ñi jël diko laxaso wala yoy mo gëna yif lu ñu wax entre maylous xawma qu'est-ce que maylous bobu baxna bobu baxna gis nga barki dem la doon dem marché dajante ak ben soxna xalé bu ndaw bo xamanteni leer na ma ni fukki atam sax matagul xolam ben sifes la sol xam nga sifes waw ak xootal moy yoy nga xamanteni boko solé ni sa ki bi sa sey da fa genn def direct cheikh xol nga xalé cheikh xalé xol nga ko xolou ba dem xol ay xootal Lui, manam moy comme bo dogué manam fi ni dënd bi ni dënd bi da koy def ben genre vie gis nga boko défé vie ni légui ki sa balcon yi ni balcon waaw ay balcon man kessa ay balcon mu ngi té tapata ba ay balcon waaw balcon soxna ci manam day l'envers parce que yok yag nga balcon yag nga yor balcon dit balcon dama ay rêvé no doy ba am esprit bo xamné rêvé xam day rom baxul ci wéru koor gi baxul no do ba xam lool baxul de wari nga de det ku do waxal ay rond man xoluma ko sax dama ko tiatal rek xoluma ko de dama ko tiatal ni rek pour meun am waxtan bo ci def parce que amna yo xamanteni do ko xol jak way dang koy tiatal yu mel non day am solo ci lay lu wer gis nga nak goja waw li ci gëna graw moy febar xalé jigen ni so waxe barki de mo ñaar keur jaar Jaar waaw. Mom la ñew une heure. Waaw. Fait que leen ñu tek seen dexin. Dexin ben. Man ma yaakaar ni dexin bi jaar daf koy togg uniquement rek pour bu ndogu joté. Non. Naka la une heure jot. De xalé la ko togal de. Doomi ak jarbaatam la ko togal de. Xaar mo wax la. Dexin bi dañ ko tek. Mais dexin bi dima xéñ yaa. Boy ja. Ndaw si diko baxal muy xegn yaa mais gis nga bim ko yaxé nonou ba tek waaw genn ci biti nekete manson yi nek ci gina waaw ñom ñoko don togal ñu wolem rek tegal len ko ci wéru koor ci wéru koor waaw man la may laaj askan bi ñi wor jar nako la nga ñu ëppalé ñi wor lool la bëgg xam dama nga wax askan tontu ba ñi wor la nga ñu ëppalé ñi wor ndax do gis ko xamne amna ben mbir bo xam day changer so wor yaa ñi gëna xif yaa ñi gëna son yay gi do sodu ko wor sax te gis nga nak luma ci jaxal man xawma maçon yi manam ciment bi moy 10 wala brigier 10 ba tax na ñom duñu wor man lolo may xawé jaxal béton bi nak ci la bokk dé béton bi béton ci la bokk béton armé bi ñu armé ni armé ci la bokk rek ndax armé ma yaakar ni ci walu ki bi la militaire yi waaw armé wala da am béton da wal armé béton da wal armé lol yow kay armé bobu dugg ci maçon yi mo len ray armé ma di dal leg na dañ ko wara génné wala armé yi wax armé yi militaire mo wax la sacc wax la ma ma ken deguma de wa yow maçon yi ñu fi né maçon yi bari ak ouvrier yi bari wa dañ tagoso ke do wor mais suñu dañ sacc
lek rek lañ fa nek lek rek lañ fa nek bakki ndëb bi muy ba boja boja sama ni jaay ko ni ngay yaakaari kon est ce que dina wo sa diyaalu wo du wo sa ñëw na xol di dédé te azana ci jaa ci kër di xol da ko la tag xol lay na xol yi daan way da xal way da ndog fek xol wor mag sama ah mag sama kanam lool le sama tante di ko dégg waaw yalla xam na lu ma la ah toxala li ci gëna garax moy buy ñëw day duy mbusi ba mu fess dem naka jek ay banana ko sol ko naka jek woru ma solo naka jek ma solo nan lañ men ma solo